de mooy sama papa comme lu ma la doon wax rek moom bëggul góor guy sol tubay yu xat bëggul góor guy rocc tuñam góor gu dëgër la bëgg loolu moo tax mu indi la fii di xool ba xam dëgër nga wala dëgëroo soo ko gañee mu may ma la su la gañee du ma la may. waaye yow tamit pour man sa papa comme sunu papa ordinaire yi rek waaye gis sa papa yi ni mu toll te yow xam nga ni man sama loxo yi tëgg bongo rek la man histoire xaw ma si dara te ñoom tamit seen fii amul leen loo xam ne mën nga ko sol pour mu aar sa bopp comme seen kasi yooyu wala loo xam ne mën nga ko sol pour mu aar say bëñ te yoo xam ne man damaa fonk samay bëñ te kii mooy loolu boobu ba léegi day ñàng rek mer waxul deful dara te yoo xam ne man damaa bëgg ambiance waaw man ambiance moom muy dundal waaw Sénégal jëm kanam. séeri na xanaa jaraluma la loolu yaa ni ma weer bi sax boo ko bëggee ma jëli ko indi ko lii kay moo gën a yomb jëli weer wi en tout cas daal na nga moytu loxo ndeyjoor bi ñu ko dóor yi ñee nga hôpital ñee dee nanu waaye de léegi moom mënatu ko sax ndax moom léegi mag la. te yow tamit xam nga ni li dalu xel bàyyi ba tey naan ma ay moytul droite beeg moytul kenn xamul papa daal nii la waaw waajur bu nekk sàmm nga te ëllëg daal laaj nga sàmmee sa njaboot waaw sàmmal sa doom waaw yow moom nañ bàyyante waaw man moom sama yaram bi tal naa si leneen lu da ay dóor te papa sax lu mu wax dëgg la yéen a ko war a moytu gaay yu mel ni man parce que nit ñu mel ni man baaxuñu waaw ñun foo rek takk ñu def ñu dara waaw ñun moom foo rek bégee xàppi waaw